Sina hara ni hin ko kum ido ko ta jor fotore na mitay yo mi hala ne ala fus ko msula ma amen mundo ko kati billahi ya wola na mo afami inna mo yo jonne budi ya ha ikadu no manu ngai bay problem di ala ni ko mi hala ma jona nganda ko jelu ka ni anda ko jelu ko mundo ko similan da ni kema ni anda ko jelu mando protejo da kuru no we no hari mi fama hari billahi ala problem to do mapi ni joni wadu komin no mako sa wadi dun wacci dun do foto dan ni wotere okay joni ala problem be ya wittaru be yo joni buri ikko ya ana ni ya e wi do ke mesi Ayo kan Noel, arah kan. Itu render kami ni. Eh, kamu ni? Penjara, apa? Penjara, mana tu? Kamu faham apa tu? Ini kami ke? Harus allul babi. Yo, yo ni lelai jangan. Ni lelai jari. Cina kan? Pamal kan ngal. Legi amo dara loy def. Dudu dundé say xarit yu yak bir. Yak lam. Ma bëgg pamal ak mo haliko. Ko min nañ ko ko min nañ. No pamal mo def. Ko ardo indi la woré ndu mo musa mo. Wanda ko hon lu wadi min ni. Ay ay woto lay wul.
dañ ma bëgg fonto wala lan acce mi gayna ka mi abo la mi abo gayna aburan lan de xana an acce ko ko mi bobu da nga yaakar ne li mo nek ci bir neeg bi ko da nga am bir ci bir neeg mu su nga fekk sa yaay naka su di mom wala mu su nga ko degg muy wax naka su di mom ha yow lay waxa tondu mu on na na di min ñom ko mi ha ko mi haali ko baax yow sama do Je suis là pour me faire un peu de temps. Ci kaw aduna bi dul yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala kan mo la sak du yalla amul loy do def ci kaw suuf nga ton yalla ci dula ko jek amul dara loy xalat ci sa bop dul yak bir wala lan mo la metti ba tax na ngay rek parce que lolu reyna de krim bu maga mag na wax sama ba bengi min ka di wona mi man tam du man du yow man tam du man samay nigaay buñ len di digal buñ len di digal ngeen def lu baax da ngeen di jël seen tank deg ci ne dé do len ko def tay ji lila arrivé ni amato lenen loy xalaat ci sa bop lu dul ngay dem ci say xarit ñu lay digal lu bon nal la demal yak biir yow sa dom bobu non nga dora dem rek xam nga lu muy doon ëlëk oh way man da di ko ndum walay ta jamm aw ko dum be innaka biddo biddo fop ko biddo kono andaw no biddo maaw aka jango kita waru non parce que on biddo anda ko ministre won anda ko député won anda ko hon dum ko neddo joma gandal won ta anda joni yaha itta dum o won dum tawo ya allah won ba be ngi min kadi wana min kadi wana min so beno li de na fi fek sa dom de xawma fu mu jëlé yar bok fa la yarigé bok amul dara légui lu bu mu andi ay xaritam ñu fekk ci ko ci biir kër bi muy and ak ñun di yaako biir légui mom mo leen di conseil ñu yaako biir légui nak yow mi di yaayam bu fekkante ne yow da nga musa am say xarit bu ñu fekk ci la fi ci biir kër bi né la nga dem yaako biir waxal mako ko wax mu xam lu upp nak tour mo ngi ni nak man xawma lumay wax ak mom parce que si suma waxe ak mom dina def ñawte kana ñom xamuñu li ci lay kay kay fay na wax ta kay mané ya xam nga mo ni fan nga sexy fi ci aduna ko yaq bir ni ngeen la yare est ce ay xolal ki nga deglu ko li yara ma ngay jaay yam sa bobu mais man awma len ma wax yow su papa la am wax ak mom parce que mom mo wara jël responsable am ci yow ana digena yaq bir yow kon ma gëna goré parce que man mëna am joom ñeet wër ñew jur la suma neexon bobu ko mëna ambe ma yaq la way def ma lolu parce que yow gis nga xam ngeen doom yi ngeen bëgg yaq su ane gëna na ma doon mëna nekk nit ku baax mëna nekk walew mëna nekk ku baax ku ne ngeen yaq bir way sa papa lepp la parce que mom mo baye nga mel ni parce que ala yama xam dina ko nek non sama sa njabot kulukum rahin wa kulukum mas'un ala qiyatihi kon na ku nek war nga xoss yow sa am nga responsable sa keur sa famille nga regal len bu baax ko li ngay dug ak ngay genn mais ken dugal ngay yak bi do dafa haram lol baaxul o ma ni ko legi tan ko ni di wa bana la jul len mais men xamal len li bu ma ko sa adina parce que li ñun ñu ci akhiru zaman gis ngeen sa nit de xey de nek ak yow tay suma ñu la deena ba bala ngoy ñu deena imagine nga yak doom ju xam tane yow tay ci sans mu and ak yow ngi gisaw sa borom so di me nga wax yalla han yalla du baye ben bakam ko ni defu dara nga ray ko yalla du ko ma sa balé ma ngay ko sa dox mel ni yeen ëlëk bu len dara jax ci aduna ngeen giñ ngeen yak bi parce que doom joju man na nek ba ëlëk kon nak bu len ko dara jara ci aduna aduna bi fa bari ñu xam ne yak am te xam nga yak am risque la parce que ma nga yak am nga jara ci genn aduna
Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis amul dara lo xamantene dañ koy def ci kaw suuf mu umpu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala bipp loy jappalé sa xarit tay ak ëlëk li nga yéné sa bokku yéné ko bipp julit bi ngay andal parce que ko dum do woni maloré jangu bani adam reedu bonnaandu a anda on bipp ko hollum o wonta jangu hande sa walidike wo weldi to ma bonnoy reedu kimo way kan koy hore makko yahorde dum aduna makko on bona himo andisi ko on non biddo to won tabi do makko awa ne kala ko watta ka hakille makko yo andidu Allah subhanahu wa ta'ala o hino reeni hande awona yaa goddo ka suudu banki to da ina wadi kala pidi ko falla Allah no andide be inne ko enen ne danke won ko woni mu nyaaki ko ni jomirado on hino munni si tay no ko weli Allah wadi no kala ko weli dum ka hore leedi do hay goto he betano ko mi torata ma non mi deeta ma am baba ittugo wonkil ko harbi wonkil hina jawdi wonkil hina ko yobeto kala ko hebuma susu mawbe mabbe kula jomirado on parce que jomirado on kino andi kala ko woni ko ka hore leedi ci wodi ko anima e der aduna ma on ndaru helli faado bu do ma hakkil ko beydama kono ala ko pay ko beydi pay ko beni baabe min menene ko hala non men yaw nak da nga jappone pare gu ma ko ki man koy gungé ci ay wajuro suma jogé ci ay wajuro ñu lident bu fekente ne yaw ñi nga fekke sa ñay ci bir kër ga di mako wax wala fi nga fekke sa ba may dem te ñew leg leg